wàccuwaay yaakaar naa suba ba léegi yaa ne ci wàllum journalisme ku la gis xam ne yow jàmbaar dëgg nga ndax boobu ba léegi fi nga taxaw yaakaar naa gis nañ ñu bëri ñuy toog mais yow gis ñu ko toog benn yoon ñu leen laaj maam yëg-yëg bi lan la. waaw sant yàlla rek di wax ni ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax wax dëgg yàlla biñ xëyee ba léegi gars yi moom dañuy dégg ndigal loolu wax dëgg yàlla ñu ngi koy def bu baax téere yi tamit ñu ngi koy jàng bu baax a baax waaw kuréel bi moom wax dëgg yàlla neex na lool waaye durus bi wax dëgg yàlla suuxewul benn yoon téere boo leen jox tamit dinañ ko jàng delloo la ko ci yàlla moo tax am nañ ci mbégte loolu te koo ci wax defal nañ nga wax dëgg yàlla. ku ne xam na ni organisation yombul parfois ñu wax la lu xamante ni dalay métti mais gis nañ boobu ba léegi xool sa xar kanam xam nga ni mbégte kese. waaw loolu da ngay muñ rek xam ni liggéeyal sëñ Touba la rek liggéeyal sëñ Touba moom moo ànd ak loolu moo ànd ak loo xam ni dafa ànd ak coono ànd ak nit waaye boo ci waxee nit dara bu ko deful da ngay xam ni liggéeyal sëñ Touba bi la rek mën naa am après boo ñëwee boo ko waxaatee bu def ko waaye daal fii ma wax dëgg yàlla moom am nañ ci mbégte bu baax a baax wax dëgg yàlla. kàddu yi rafet na kon ñu ngi lay bàyyi ko delluwaat ci liggéey bi rek.